yaa himmata seyqi ahduri lana bi hada almahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi safar. ñu ngi nuyu yëpp di jiital ci nuyoo bi yow mi nga xam ne yaay sababu suñu jotaay bi ndax it li olof di wax ne ku wal mburu tudd dëkk wa ma fuddila al arjaau illa li rijaliha wa illa fala fadlun ala turbin fala fadlun li turbin ala turbin. kon ñu ngi lay nuyu bu baax ci sababu suñu jotaay bi nga def fii di nuyu kilifa gu mag gi muy kilifa ak kër gi di nuyu naataango yi nga xam ne ñu ngi toog ak ñoom di rafetlu toog biñ toog ak ñoom ak rafetlu seen xam-xam kenn ku nekk ñu lay jox suñu loxo te tibbeeku ci suñu xol. di nuyu kilifa yi ànd ak ñun muy Cheikh Mouhamadul Mansour Male Cheikh Mouhamad Nour ak Cheikh Habib sama tooma bi ci sama ginnaaw di nuyu mboolem jullit ñëpp nag. di ñëw ci question bi nga laaj xam naa di ànd ak suma mbokk mi ci li mu wax mooy daara moo jéng ànd maanaam loolu moom dama ciy ànd ak moom 100% mooy bañ xamee daara di daara ba fii ñu toog man ak yéen moo jéng ànd ndax li tax bañ xamee daara ba daara di daara mooy dinaa joxe anecdote man damay génn Sénégal ndax Sénégal diine yàggu fii fu diine yàggut nag daara mënu faa yàgg waaye bu ñu demee ci maanaam fi nga xam ne fa la sosoo muy diggante ñaari dëkk diggante Makka ak Madina nga xam ne fa la lislaam solo muy daara yoo xam ne dañ doon wax ne yii dañoo nekk ci Makka yii nekk Madina foofa la jéng commencé. dinaa la joxit ay référence dafa am benn borom xam-xam bu ñuy tuddee Abdullahi ibnu Duhaysin borom xam-xam bu mag la mu bind benn téere boo xam ne daf ko tuddee al-Katakib dégg nga fil aramayni as-sarifayni maanaam li ñuy tuddee ay daara ci diggante ñaari xurum yi mooy diggante Makka ak Medina boo demee ci page 49 page 50 ñaari page yooyu kese boo liiree téere bi di nga ci fekk li may wax mu wax ne maanaam ci jamono boobu dañ doon jéng ay xale parce que ku dajale ab société te daara il faut ñu xam ne monde boppam la loolu moo tax boo ciy laaj da nga ciy laaj ki ko xam nga li alquran di wax ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun sooy laaj da ngay laaj ki xam mais ku xamut lan mooy daara xamut lan la ñuy dund ci daara nga laaj ku yëfu daara du la tontu yaakaar naa pour nga laaj da ngay laaj ki nga xam ne moom moo xam su ko defee mu mën laa tontu daara dafa am ñu fa daje ñoo xam ne dafa am luñ bëgg am sarta yuñ fa teg lañ bëgg mooy ku nekk ci daara jii da nga mokkal alquran loolu mooy loolu mooy bëgg-bëgg bi mooy xaaye biñ bëgg da nga am yar ak teggiin loolu mooy xaaye biñ bëgg da nga nekk ku amal njëriñ société bi ëllëg loolu mooy xaaye biñ bëgg di nga nekk koo xam ne di nga am xam sa diina loolu mooy xaaye biñ bëgg la ñuy bañ mooy bugguñ nga génn ëllëg bokk ci ñi ñuy jéng di leen dugal ci kaso bi bugguñ nga génn ëllëg bokk ci ñuy dox ci société bi di yàq bëgguñ nga génn ëllëg bokk ci ñiy toog ci plateau wala feneen ñu leen di laaj ci seen diine te duñ ko xam liñ bëgg mooy nga xam d'abord bëgg biñ bëgg nga xam nag loolu moo tax faaw ñu teg li ñuy tuddee mbugal moo xam ne ku uute ak sarta yi lii lañ lay teg te nag li ñuy tuddee mbugal ci lislaam maanaam mbugal yi lislaam teg mooy uquba yi lislaam teg ñett la dafa am bu ñuy tuddee xiyaas am bu ñuy tuddee add am bu ñuy tuddee taasir léegi nag bi ñuy tuddee xiyaas xam nañ ko bi ñuy tuddee add xam nañ ko mooy ñu ne ku njaalo nañ la dóor téeméeri yar ku sàcc nañ dagg sa loxo loolu la ñuy tuddee maanaam add ku naan sàngara nañ la dóor ñeent fukki yar bi Seydina Omar ñëwee yokk ko juróom-ñett fukki yar ku xas nit ki nañ la dóor juróom-ñett fukki yar léegi loolu mooy xadd yi nga xam ne l'islam daf koo teg ñu xam ko léegi nag mu andi beneen buntu boo xam ne daf koo ubbi ñu tuddee ko taasir nag mooy li nga xam ne juróom-benn ñoo koy def mooy qaadi dana ko def mooy xaakim ki ñuy wax xaakim dana ko def ki ñuy wax jëkkër dana ko def ci jabaram ki ñuy wax baay dana ko def ci doomam ki ñuy wax sëriñ buy jàngale dana ko def ci taalibeem kon ci buntu boobu la ñuy ñëw sukkandiku ci ñun ne dóor yi taalibe bi ñiy dóor taalibe bi ak mbugal biñ koy mbugal ngir bu defee ab tooñaange wala ab jéggi dayo loola l'islam moo ko rëddal mbur mu war fee jaar mboolem fuqaha yi d'accord nañ ci benn léegi ma ñëw ci date boo xam ne année yaakaar naa 1744 ci Saoudia xam nga loolu yàgg na ay 17e siècle 18e siècle loolu xam nga du léegi daara yi fa nekkoon
dañ ko doon def nga xam ne jamono boobu mooy liñ doon tuddee maanaam nguur ak Saoudia gu njëkk gi nga xam ne ñaar ñoo ko fondé woon mooy Abdul Wahab ak Mouhamad Ibn Abdul Wahab ak Mohammad Saoud ñoom ñaar ñoo lënkalante woon am ay mbir yuñ teg ba d'accord ci loolu ñu tënk muy seen nguur gu njëkk gi seen dawla ñaareel bi nga xam ne Turki Ibn Abdullahi moom moo ko fondé mu nekk yaakaar naa 1718 dégg nga 1818 ba 1891 nguur gi daanu léegi mu taxawaat beneen forme bu bees 1891 ba 2000 ba 1902 kon yaakaar naa ne gannaaw si gi nag ci la mamlakatu Arabie Saoudia ci lañ taxawal seen lifin boobu noonu ba jamono boobu ci la docteur Abdou Latif di wax ne jamono boobu jéng ngi am ba ci 13e siècle alhijriya nekk 19e siècle maanaam ci li nga xam ne moom mooy miladiya kon jéng yàgg na fi am na beneen jigéen bu ñuy wax docteur Fatima Mouhamad Hassan al Mubaraki nga xam ne ustaaza la woon jàngalekat la woon ci kulliyatul ulum wa dirasat al insaniya ci lan ci jaami Abdourahman ibnu Faysal moom itamit mu bind téere bi mu tuddee al mu'tazar ci lan maanaam ci tuddee ko téere boo xam ne dafay jàngale ci jéng ak mbugal yi nga xam ne li ñu tuddee onfu yi nga xam ne daf doon am ci jamono yi maanaam 13e siècle nan la doon defee mooy dañuy jël benn kii bant da gas ko ba mu nekk pax nga xam ne tànk xale bi dina fi xaj ñu gas beneen bi ba mu nekk pax tànk xale bi dina fi xaj ñu takkalante ñaari bant yi ba nga xam ne waa ji du mën a dem ñu jël tànk bi dugal ci jël tànk bi dugal ci dal di ko bës teg suñuy dóor xale bi du daw xale bi su bañee jàng dañ ko pini liñ bëgg mu def ko teggiñ biñ bëgg mu am ko suñ demee ba mu tegeewaat ci normal ñu génneewaat teg kon nga gis ne loolu yàgg na fi léegi nag loolu ñu doon def lan moo tax ñu koy def mooy yar nit ki yaakaar naa ne yéen da ngeen war a ànd ak nit daara yi ci li ñuy def ngeen wutal leen solution mais pas ngeen di leen attaqué di leen wax lii ngeen def war leen koy def parce que non may ma tuuti xam nga dafa am ñaari baat bësal sa baaram foofu dafa am ñaari baat li ñuy tuddee ak ta'dib ak adab mooy lan mooy yar lan lay junji mooy ku am jikko bu rafet jikko yu sell jikko yu baax kooku du yàq ci société bi kooku kaso soxlawu ko kooku faalewul nu mu tuddati gendarme buy dox ci mbedd di wër affaire de sécurité parce que moom sécurité la ci boppam parce que pare na ci boppam loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yaree am na ñu ne xadis bi wérut addabani rabbi fa asra ta'dib waaye ala kulli xaalin yàllaa ko yaral boppam maanaam bi wér na waaw maanaam bi wér na wa innaka la ala xuluqin azim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïsa ñu laaj ko ku yonent bi mu ne kaana qur'aanan yamshi ala al ard alquran bu doon dox ci suuf la lan moo ko may mooy teggin kon alquran dafa ànd ak yar kon jàngalekat alquran bi dafa war a yaraale il faut ngeen bàyyi xel loolu jàngalekat alquran bi pour nit ki am alquran la mais pour mu yar la léegi nag ñu tuddee ta'dib mooy lan mooy fexe ba wasila la boo xam ne dafay jotale nit ki ci mu am adab léegi nag loolu amul fu ko l'islam tënk laaj nga léegi benn laaj bo jàngkati daara yi mënuñ laa jox fu alquran wax ne yaakaar naa su ma juumul mënuñ laa jox fu alquran wax ne jéng am na ah kañ yow yaa ko xamul c'est-à-dire mënuloo maa wax fan la yàlla tuddi julli tusubaar ne waxtu wi lañ ko julli fan la yàlla julli suba ne waxtu wi fan la yàlla julli timis ne waxtu wi fan la yàlla tuddee ci njàpp ne soo koy def lii fii ngay njëkkee commencé fii ba mu jeex la ci yàlla tudd bëri na loolu yëpp mënoo koo tudd mais alquranul karim dafa am benn këllima boo xam ne dafa laxasu lu bare mais soo doonul ku xam alquran dëgg mënoo koo xam nga lan moo tax wax naa ko léegi ci biti wa qadru kulli mri'in ma kaana yaxsinuhu nit ku nekk li nga xam ci lañ lay natt yàlla dafa wax ci alquran ne walladina yu'tuuna almuminin walmuminat bi gayri maktasabu ñi nga xam ne dañuy mbugal julit bu góor wala julit bu jigéen ci lu dul liñ fàggu faqad i'tamalu buhtaanan mubin léegi nag bi gayri maktasabu waaw léegi su fekkee waa ji moo ko fàggu nag li tax ñu koy dóor moo ko fàggu li tax ñu jéng ko moo ko fàggu nga ne ma fan la ko fàggoo maanaam la nañu dem ci baabu taxsir buñ demee ci baabu taxsir taalibe bi nga xam ne dafa def ab jombe wala ku dul taalibe te it l'islam tegut ak xadd maanaam yeggut ci mu nekk xadd buñ ko war a mbugalee xale bi dem njaalu ji amul 18 ans xam nga ne kenn war koo dóor téeméer yan xale bi dem sàcc amul 18 ans kenn warta dagg loxoom
mais kooku dañ koy bàyyi ci société bi mu kon ni di ko def déedéet kooku fan la ñuy taxaw ba atte ko est-ce que yéen prévoir ngeen xale boobu fu ñuy taxaw ba atte ko comme xale bi kenn sañu koo dóor kenn sañu koo tëj loolu ngeen wax parce que dóor ak tëj ci akam la mais xale bi moom dafa violé maanaam li nga xam ne moom mooy loi léegi xale boobu lan ngeen ko préparé. imam Taïb ma duñ la déggee mel na ni leeral nga ne am nga tegtal yi wane ne xale war nañ ko jéng joxe nga ci bindkat bu ci bind ci Arabie Saoudite def naa Abdullahi ibnu Dahis nga wax ci alkataati nga def ne boo demee ci passe 49 50 da nga ca fekk liñ mel ci lu wér joxe nga it ne état saoudien bu njëkk ba 1744 doon nañ ko jëfandikoo waaye ba 1818 ba 1891 ba 1902 moom mel ni loolu yëpp wane nga ni docteur Fatima di jàngalekat moom it firndeel na luñ mel ci xeeti sanction yu ñu daa def yoo xam ne dañ leen di gase gase moom defe naa kuy taalibe daal sax xam nga ko dañ daa gase ñaari taalibe ci àll bi wala bokk ku daa xam nga luy gase bon loolu mel na ni Fatima bu ko waxee fekk nañu ñun réew mi dañ daa gase bon mel na ni kon bu ñu la déggee andi nga lay yoo joxe wuute nga ak mbokk mi rawul ci ne li mu waxoon ne kenn mënta indi texte bu ko wane andi nga texte ne lii la alxuraan junj ne lii mooy jéng kon mel na ni loolu mooy sa lay mais li ma bëgg a laaj bu ma dégg mbokk mi rawul li mu wax moom bi ma ko laajee solution pour ñu ñàkk a jàng ñu ñàkk a jéng dafa wane ne wàllu njàngale bi moo laaj pétago ndax jàngalekat yi dañoo amul méthode bu ñu war a jàngalee boo xam ne ba mën nañ ko def bi xaddi nasar ñu bañ a door ñu bañ a jëng kay merci waaye may ma tuuti bi tey dafa am beneen Ibnu Abbas dama la ko fàttee jox parce que damay ñëw ci sunna boo ñëwee ci alquran da ngay ñëw ci sunna gis nga ñaar ñun duñ tàqale ko yeneen bi nee ne alquran ak sunna duñ tàqale ko Ibnu Abbas xam nga ko yaakaar naa ne su ma juumul parce que bu dee jàngkat nga yeneen bi ko tuddee woon ibrul umma mooy koo xam ne mooy fóodee xet wi kenn maanaam dëgëreem ci xam-xam kenn du ko weerante dafa amoon benn jaamam taalibeem bu ñuy wax Ikrama ci sababu jàngal bu mu ko daan jàngal te lii ma lay wax boo demee ci tabaqatu ibnu Saadin defe naa ci page 219 ci safa ci page 219 ci juz 5 da nga fekk lii ma lay wax moom moo nettalil boppam ne Ibnu Abbas daan na ma dóor ci jàng daan jël buum wala jéng di ko takk samay tànk jéng laa wax de yadaul kubla fii rijli maanaam mooy jéng baatam jéng bi nga bañ ngir lan li yuallimuni alquran wa yuallimuni sunna ngir di ma xamal alquran ak sunna kon soo waxee ne loolu amul ci diina yaakaar naa loolu moom njuumte la boo xam ne war nga koo rectifier wala nga indiwaat ak leeral solution bi nga xam ne laaj nga ko man lu mën a nekk la mais lan moo tax mu war a mën a nekk non méthode jàngin bi maanaam méthode bi moo bu baaxee du jar jéng xala ndax méthode bi dafa baaxul waaw xam nga kullun ya'mal ala sakilati xam nga méthode bi nit ki di jàngalee français bokkut ak méthode bi nit ki di jàngalee daara moom loolu yaakaaram la mais nit ñi jàngale daara am nañ méthode yi ñuy jàngalee daara gis nga xale bi ñuy jéng bi tey daara boo fa demee benn jéng nga fay fekk wala ñaari jéng wala ñetti jéng nga fay fekk daara bu am ñetti téeméeri nit nga fekk fa juróomi ndong yuñ jéng ñetti téeméeri nit kon ça veut dire que nga xam ne ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom yépp tegee nañ ci njub fexe nga ñoom bañ xam lan lañ war a ameel société bi ëllëg juróom ñoo la ci tax mais kaso yi ñaata nit dafa nekk kaso yi ci réew mi ñaata nit dafa nekk état bi mu ngi def lim man mais teewut ñaata nit la tëj ci kaso yi yaakaar naa bu ñu ko doon calcul di nga gis ne daara jooju moo ëpp réussite bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy état yi kon ñoom te ñañ fa tëj ci état yi ñu bëri kat. jërëjëf imam Taïb Ndiaye kon Habibou Ndiaye danañ jël seet ci yow ma dellu ci kan mooy responsable ci la xew ni responsable bi kenn rek la mooy état. yow kenn rek nga ko jox état kenn mooy état. lu tax nga dàqal ko parent bi dàqal ko jàngalekat bi. parent bi li mu waroon a def. ki parent bi jël doomam di ko indi ci daara. def na lañ ko santoon. yonent bi def ne boo amee doom tuddee ko turu rafet. am na doom tuddee na ko turu rafet. na nga ko jàngal sa diina te yar ko. moom mënta jàngale diina. mu ñëw ci kim yaakaar ne mën naa jàngale diina mën naa yar mu ñëw jox ko doomam alawaam wàcc na. amatul benn responsabilité boo xam ne moom tegee na ci kaw. déedéet jàngalekat bi amul benn responsabilité bu tegee ci kaw. xam nga li góor gi wax danaa uutewaat ak yow tuuti mooy dañoo war a jàngalekat yi pédagogie bi dañ leen war a tàggat. du état mooy tàggat ay jàngalekatu alquran jàngalekatu alquran daara jaa koy tàggat
xam nga système boobu kañ la baax buñ demee fanweeri at juróom fukki at ci kanam loolu ngeen wax baax na trop mooy état di tàggat xam nga lan moo tax ñi fiy desaat ñu ci bari dootuñ mën a bind alquran bu wér ñu ci bari liñ mokkal yax bi rek dootuñu amati yar alquran rek mooy nekk ci seen dënn yi ñu mën koo tëri waaye dootuñu am benn njëriñ buñ mën a defal nit parce que xamuñ ko mooy daara internat yi ne fi xam nga lu tax daara internat bi am na système bu gaaw bu ñu lay jàngalee nga mokkal alquran wax nga ko dañuy boole hijji ak boole ko maanaam waa ji ni mu waroon a alif ba jiim deel ñoom ñu ñëw rek ne ko abba tasa boole ko xale bi distance bi mu doon jàng alif baa un jiimun gis nga loolu mu doon jàng ba balaa mu yàgg ci ba ja da ba balaa muy àgg ci an ban jandan instant boobu yëpp xale bi dañ koy yaraale léegi nag am na étape bu ko raw ci diggante boobu ñu boole ko moo tax xale bi dina mokkal alquran ci ñeenti at mu mokkal alquran mais est ce que alquran nañ ci moom ndax jikkoo alquran nañ ci moom est ce que alquran tëri la rek ci làmmeñ inna alladina amanu comme ni ko gaañi di waxee yàq nga xaraf bi waroog est ce que alquran loolu alquran lan la jikko la yonentu mu ne bu'istu li utammima makarim al axlaq moo tax ma wax léegi Cheikh Tidiane yi ma ne ko benn waaye daf ma mu ne ma école tubaab bi école internat yi maanaam boo fa jógee ñëw poulet de serre ngay nekk xam nga luy poulet de serre mooy ganaar bi ñu yar ci kii yi nii bokkut ak ganaar original bi bii boo ko laalee sax mu damm duñ man dara gis nga buñ ñëwee toog lekk sañse toog lañ man mënuñoo bind alquran defal constant ci li ma la wax nga xool ñi mokkale ci daara yi nga ne bind loo leen kaamil internat yi doo fekk kenn ku mën a bind kaamil yar bu baax duñ ko am parce que sëriñ bi amul jotu yar leen xam nga lu mu am jotu moom benn système la dafay fayee ko xaalisam weer bu ne 30 000 francs léegi waajur yi bu fi xale bi bëggee am ñeenti at juróomi at daf koy coûter cher du ko mën te daara ji du dox dana teg plan boo xam ne xale bi dañ ko mën a tëriloo alquran ci ñeenti at mais du am yar kon système boobu ngeen wax ne nguur gi na ko tëral baax na léegi dox leen ci ngeen tëral ko parce que des na tuuti mbaa ku bëgg a jàngale alquran war ngaa mën a bind alif ba jiim de mais ku mënta bind dara yow mokkal alquran rek mën nga koo liir waaye mënoo koo bind doo ko mën a jàngale daara buñ la daan jàngal dañ lay tàggat gis nga daara ji nga dem xam nga da ngaa fekk ay groupe gis nga boo mokkalee alquran ci daara ji ñu déglu la ba nga mokkal dañ lay yow xam nga système bi ñu la doon jàngale dañ lay jël jox la ay ndongo ne la yor leen fële ci ruq ba nga yor ndongo yi da leen jàngal di daara daan doxee laa lay wax de léegi nag sëriñ bi am na beneen méthode bu mu war a dox ak yow loolu bëreetul ci àll bi la bëri mooy wàññi bon baatu sàngam ñaata yoon la ñëw ci alquran aaya sàngam yow yaa ngi koy jàngale fële waaye yaa ngi jàngalaale xale bi nga xam ne moom nga raw moom yow mokkal nga ba pare xale yi ngay déglu waxtu bu nekk dafay gën a renforcer yow sa mokkal alquran gën a dëgër di nga dem bay déglu ñaari nit kii di tëri fii nga toog di ko déglu gis nga loolu nga am ñu yar la ci loolu ba nga jàng foofu ba pare bi nga paree booleeg yëpp nag ñu ngi lay jàngal xam-xam pour ne daara doon doxee suñ lay jàngal xam-xam yaa ngi xam noo war a jullee noo war a ooree noo war a respecté sa waajur noo war a respecté koo xam ne moo la mag noo war a def nangam jikko alquran yëpp ñu jël ko rof ko ci yow waxtu buñ ñëppee ci yow tafsiral alquran buñ falee maître la tuddee la tafsir ñi nga dégg ñu tudd tamsir ñu naan tamsir tafsir xam nga tax tafsir booba def nañ jëmmi alquran ci yow def nañ jikkoo alquran ci yow tey nag yaa ngi nii pare nga ñu tuddee la tafsir tey bu la neexee nekk imam parce que mun ngaa jàngale mun ngaa yere kooku dafa génnee ci daara ji kon kooku génnee ci daara ji ñëw amul benn métier bu mu def parce que fii état Sénégal amul li ñu préparé daara yàllaa ko préparé xam nga yàlla préparé ko ñu génnee woon ci daara yu njëkk yi jàng yaru ñu yar leen ci jaamu yàlla yaakaar yàlla duñ yaakaar lu dul yàlla dem bay dem dundee ji tey bu état jeexlee ñooñu lay jël ay otoom ñëw fekk ci leen yëkkati ay millions am jox ko sukk tàllal ko ay loxo yow mi ne ci sa bureau de liggéey boo jaaxlee ci ñooñu nga jëm yow mi ne ci sa balance boo mën a ne ci ñooñu nga jëm pourquoi bi ngay jóg di dem demoo ci ustaas yi jàngale école arabe yéen da ngeen di jaawale njàngam arabe ak njàngam alquran. jërëjëf modernisation de daara solution yi noo ko gisee ndax modernisation nga gisee wala ñu bàyyi daara ci la mu nekkoon. waaw man ni ma gisee solution mooy solution bi moom ñun ñëpp a koy bokk. duñ ko bàyyee état duñ ko bàyyee daara ji duñ ko bàyyee parents d'élèves yi ñun ñëpp ñoo koy bokk. li alquran wax ne ci suratu Rahd suma juumul aaya 11. inna allaha la yuxayiru ma bi qawmin xatta yuxayiru ma bi anfusihim
yàlla du soppi li ci aw nit ndara bu ñoom dañoo taxaw ngir soppi li seen bopp moom xeet bu mos a taxaw lépp lu leen neexut ci seen biir suñu amee ak farlu bëgg tegee ci yoon rek danañ tegee ci yoon ndax li tax mooy yàlla waxaat ne ci suratu takwir suma juumut aaya 29 28 29 liman saa minkum an yastaqima wa ma tasaauna illa an yasa allah rabbul alamin ku bëgg a tegee ci njub am nga yoon boo tegee ci njub dëgg la nag dara du leen soob ndara bu soob na yàlla mooy lu nit ki di bëgg rek fekk na yàlla dogal ko mu doog koo bëgg mais wax jooju saxaaba yi dañoo laaj yonent bi ne ko waaw fa bi mal amal isa bu dee ne laaye bi li mu wax wa ma tasaauna illa an yasha allahu rabbul alamin kon fa bi mal amal yonent bi ne leen kullun muyassarun lima xuliq i'malu jëf leen rek kullun muyassarun lima xuliq ku nekk liñ la bindee da nga koy man muy xadis bu wér boo xam ne imaamul Buxaari indi na ko ci kitaabu tawhid ci baabu bi muy jàngale buntab wala qad yasarna al qur'ana li dikrin ci hadisu 6996 imaamul muslim moom itamit indi ko ci baabu kayfiyatu xalqa aadama su ma jumut baabul qadar ci kayfiyatu xalqa aadama wala kitaabul qadar baabu kayfiyatu xalqa aadama moom itamit ci hadisu 4787 muy jëf leen rek kon nit ki na fexe ba jéem a soppi doxalinam kon système bi la ñu war a soppi kantaa nag daara ñu moderniser daara d'accord ma loolu dama d'accord ne état bi dafa am fu mu juum mooy dafa waroon a créer ay école coranique xam nga tey Cheikh Tidiane yéen xam ngeen ne ñi jàng alquran ba noppi ci njàngam alquran mi fii ci Sénégal ne ci daara ji jàng xam-xam bee ñu ne am nañ xam-xamu diina amul benn place bu leen état préparé boo xam ne war nañ faa nekk amul yow mi dem jàngi arab ba am say diplôme am licence am magistrat ñëw toog amul dara lu la état préparé lu dul mu def la nga nekk ab jàngalekat dugal la fii boo ci amee sens sax lañ lay def nga nekk ab jàngalekat ci université jàngalekat biñ lay def sax da ngay gis ne yow sa xam-xam doo ko jëfoo parce que école yi ñu lay yóbbu ngay jàngale ci école français yi lay doon te loo fay jàngale kalbun xirdun baabun yooyu nga fay jàngale dégg nga amoo fa kuuru alquran booy joxe mais arabe ngay jàngale kon état dafa war a créer ay école coranique école yoo xam ne dañuy jàng alquran ba mokkal alquran ñu jàngal leen arabe ci biir programme arabe bi mu am programme français muy franco arabe ñu prévoir leen ni ñii bu ñu demee ba war a def examen danañ def examen am bac am ay diplôme yoo xam ne état daf koy reconnaître su ko defee état mun leen di dugal ci ay barab ñu am ci luñ jàpp. mais diplôme boobu léegi abi am na diplôme boo xam ne cycle bi soo ko toppee. waaw boo amee bac état bi reconnaître na diplôme boobu mën na la yóbbu université Anta Diop. waaw mais est-ce que am na ay école coranique yoo xam ne comme léegi. tey boobu ñëwaguma ko diplôme bi rek laa yëg. jeex na kon loolu maa ngi koy jox état ñu def ko. nañ fexe def xam nga. Raoul wax na wax ju am solo foofu. te foofu mu àndu naa ak moom. waaw mooy état dafa war fu mu tabax ne fii nañ fi jàngee tubaab. fii nañ fi jàngee sa diina. mooy nañ créer ay école coranique. parce que état bi fi ñu toll moo ko laaj. mooy 95% jullit ñi war nañoo am fullaak fayda bu toll ni président buñ fi fal te nanguwoo taxaw ci seen bëgg-bëgg ñoom ñu retirer seen mbir ci yéen mais duñ ko am. te loolu man ñi ma ciy condamné mooy njëkk suñu kilifa ñun parce que wax du neex mooy bu mbir mi demee ba taxaw ñu ñëw yëkkati ay millions xëpp ko suñuy kilifa ñu jël millions yooyu wala milliards yooyu teg ko ci seen suufi waxande wala dugal ci seen banque dugg seen oto yu neex toog taalibe yeeg seen ndongo yi nekk ci àll bi war a jàng amuñ daara yuñ jàngee war a liggéey amuñ fuñ liggéeyee war a dund amuñ fuñ dundoo coono dafay am ñoom nañ bàyyi xel ñi ci seen ginnaaw parce que nag nit bu la toppee da nga koy bàyyi xel mais topp la nga jël turu Ñas laa sant turu Mbàkke laa sant turu Si laa sant ba tax na état bi bu jógee bu naan nañ dem ci këri diine yi bu demee kër Seydi Hadji Malick bu fay joxe la muy joxe yëpp foofa la koy joxe amul soxla ci raawul mi nga xam ne mu ngi fii moom yor daaraam di jàngale ba pare nekk wax parce que dañ naan raawul mii kat su ma jàppee kilifa gi jàpp naa ko kon naa jaar ci kilifa gi kon kilifa gi war naa bàyyi xel ñi ci gannaaw. jërëjëf Habib mel na ni message bi jàll na. dokoy jërëjëf Cheikh Habib yan kàddu ngay tàggatoo. li may tëjee gannaaw bu ma la santee gërëm la nuyu ñi ma toogat ci plateau bi yëpp xanaa di jàmbat rek waxtu wu gàtt yi waaye sant yàlla lu def ci cin li yëpp xajut ci li def ci ndab yëpp xajut ci cin li li Mouhamed Abdou waxoon rek lay tëjee Seyda Nafisatu tëjee si mooy nañ tabax nit ñi bàyyi dëkk bi buñ tabaxee nit ñi bu nit ñi tabaxoo ba pare ñoom danañ mën a tabax dëkk bi waaye buñ tabaxee dëkk bi bàyyi nit ñi ñoom ñooy retourné mabbu dëkk bi kon état nañ bàyyiwaat seen xel
xam ne kat point yi ñu war a liggéey bëri na te itam lépp loo xam ne ñu ngi koy sémbu ñu jàngat yan conséquences ñoo ci mën a nekk ba mu étudier ko ba mu leer ñu doog cee dugg te alquran ñu bàyyi daara ya fañ ñëwoon créer ay école coranique dimbale daara ya dimbale boromi daara ya fa nekk te bañ di jël nag ndimbalu daara yi rek yóbbu ko ci këri sëriñ su mag si toog nañ di dem seeti daara yi ci boppam yóbbu fa ndimbal seet ña fay jàngale ñu dimbale leen doole leen bañ a bàyyee alquran ak boppam buñ ko bàyyee it nag alquran dana dem ndax kalimatullahi al ulya waaye nag nañ ci def seen loxo ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu naataango yi ma àndat di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Jim Ndiaye mi nga xam ne suma kilifa la di nuyu ñëpp di nuyu Oustaz Lamine Sall mi nga xam ne waroon nañ fee bokk toog xam naa xëy na ñàkk jot la yàlla defal ko jàmm